faslu li ab dog la fil imaani ci gëm bil qadari ci dogal wa allamana yal nanu xamal allahu yàlla daqaa'iqahu ay sew sewam wa sabbarana te mu muñ loonu xale yi ci moom amin dog bi nee na fi lay waxe nit ñi gëmee ab dogal bi la ne yal nanu yàlla xamal sew sew yi dogalam te mayu nuy muñ rek lépp lum dogal imaanukum seenu gëm yaa ayyuha shubbaanu yéen waxambaane yi bil qadari ci dogal ba at tasdiqu moo di dëggal wal iqaanu ak wóolu bi anna kulla waaqiin ci naka lépp luy aji tàbbi maanaam ci naka lépp luy aji xew rek fii zamanin ci jamono min azmunin ci ay jamono fii sirrin ci lu nabu aw fii alanin wala ci lu feeñ bi ilmi rabbikum nekk na ci xamuk seen boroom wa bil idaadati ak ci nammeel ga wa qudratin ak kàttan la xooñal ko faawoon na ngeen wattu al ifaadata njariñ la nee na gëm ab dogal moom mooy nga xam ne rek lépp lu xew day lu yàlla xamoon nar ko rëdd ne ci waxtu sàngam lay xewe ci béréb sàngam ci anam sàngam bu àggee ci waxtu woowa ak béréb boobu ak nam ko rëdde woon daal di amee noona dara du rëcc dara du tombe loo gis rek ab dogal la waqaxa moo xam xew na waqaxa moo xam tàbbi na mooy xew na rek xayran mbir mu ñu aw yiw waxu wate moom ittibaaxul moo di topp sunna aw baana wala mu feeñ charan mbir mu ñu aw ay waxu wate moom ibtidaaxul mooy topp bidaa nee na loolay xew mën naa nekk aw yiw ni ki gëm yàlla topp ci yoonu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aw yiw la ndax day jur ngërëmul yàlla ak àjjanaam waaye ba tey loolu mën naa nekk safaanub yiw te mooy ay mel ne weddi yàlla mooy sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aw ay la ndax day jur merum yàlla ak sawara yooyu yëpp lu mu ci mën doon na xamal ne dawlub yàlla ndax amul kenn koo xam laata ngay juddu defal nga yàlla lu tax mu may la gëm ak topp mbaa tooñ nga ko laata ngay juddu ba tax mu xañ la gëm ak topp la tax mu def yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu gën ci mboolem lam bind coobarem rek la tax mu def abu jahlin mu weddee noonee ba taxee dee noonee loolu lépp ab dogalam rek la xasala moo xam am na xolwan mbir mu muy aji neex ka zawaabi si tibaaxin ni ki yoolu boroom topp sunna aw jaawala mu dikk murran mbir mu muy aji weex mooy naqari ka xiqaabi zit si daahin ni ki bugalu boroom topp bi daa la xew mën naa doon lu neex mel ne faye gi yàlla yu faye ëllëg ña gëmoon tey topp mu leen di faye ngërëmam ak àjjanaam waaye ba tey mën naa nekk lu naqari mel ne bu ëllëgee na muy buggalee ko mettital ña weddi woon ak ñay mooy ci coobareem loolu lépp de boo ko dee seet day dellu ci ab dogalam rek teewul nag ñu war a sabablu gëm geeg topp gi rek waaye lépp moom ci dëgg-dëgg dogal baax wa annahu ak naka luy mbir moo di lay sa yu asiru di jeexital layaa dun dara fii asarin ci jeexit maa jum man di doon xayru xaaliqil xibaadi ndare aji bind jaam ña bokk na ci pas-pasu lislaam nga gëm ne jëf lum tuuti tuuti bu feeñee ci jëmm itam jëmm jooje jëfu ko yàllaa ko jëf ba noppi rek mu feeñee ci jëmm jooje waaye ci dëgg-dëgg yàlla ci dëgg-dëgg jëmm ja deful dara yàlla moo def waaw ni kii buñ gisee sawara bu ko dara jegee mu mel ne da koo lakk wala ñu gis boo naanee ndox nii nga mel ne ku màndi wala ñu gis boo lekkee nii mel ne ku regg wala ñu gis nit fetal nit mu daal di daanu wala mu cor ko jees ni mu daal di daanu yépp lu mu ci mën doon rek yàllaa ko def daa feeñ jëmm jooju rek waaye ci dëgg-dëgg defu yàlla xam ne kon jëf lu mu tuuti rek yàllaa ko jëf dana feeñ ci jëmm nag mu mel ne jëmm jaa ko jëf waaye ci dëgg-dëgg yàllaa ko def maanaam bi yàlla defalee nit xel xamal ko ne ko boo bëggee njariñ kat fee laa ko def demal wuti ko boo bëggee moytu safaan bi kat xamal na lee safaan baa dee ko moytu waaw xel mi nga xam ne moom la yàlla booleeg nit ba nit moom xàmmee na njariñam ak lorom di waaxu jëm ci njariñ la di moytu lor ji nag loolu tax ñu koy àtte rek ci noonu xam ne kon sabab yi lu yàlla tëral la rek ngir mën ci àtte nit ñi waaye ci dëgg-dëgg moom jëf ci moom jëfam rek la wala wil xalqu doon te mindee fi ijtama dajaloona xalaa nafikum ci seenu jëriñ
lam yaqdiru duñ àttan xale ci moom xawdu mukk in mën a ndem bañ na ndem tere na mooy ndem bañ na yeneen mbindeef yëpp buñ maase woon ci bëgg laa jëriñ te yàlla naru ko du tax ñu mën ko ba li fi nekk law tamaala oo doon te mànkoo nañu xalat taxariki ci yëngal ga li dara ñel aw sang leñ faq dong ma xat tashriki ànd ak bokkaale ga duuna iradatin ci lu ak nameel dina rahmaani ku tukkee ci ajjërëme ji la xajasoo kon ñu lot xan fu walis yëngal ga bilaa tawaan ci lu yeex waaw kon lépp yàlla waaye aw sang lañ sax bu ñu ñëpp maase woon ci bëgg koo toppali fa mu nekk te yàlla àndu ci rek duñ ko mën wa kullu ma lépp loo xam ne axta'ana teggi nanu lam yakun nekkutoon moom yàlla yuridu dinamu ay yusibana mu jotnu fi zamanin ci jamono yéen lépp loo gis mu jóg tegginu rek xamal ne yàllaa ne woon du nu dal mooy lu jóg teggi la xamal ne rek yàllaa ne woon loola du la dal kadaaka naka noonu maa la nga xam ne asaabana jot nanu lam yakun nekkutoon moom yàlla yuridu dinamu ay yuxti ana mu tegginu min mi xanin ci ay coono ba tey lépp la dal de xamal ne yàllaa ne woon faaw mu dal la du la teggi kon ñaari way dañoo safaanoo bu njëkk bi dane lépp la teggi dalu la xamal ne yàllaa ne woon du la dal bu ñaaral wi ne lépp la dal xamal ne woon yàllaa ne woon dana la dal du la teggi wala du laa ilaha illa allahu baatub laa ilaha amul benn buur illa allahu ndara yàlla muhammadun muhammad ar rasulu mooy ndaw la min mawlaahu tukkee ci boroomam yejjimaaw dana boole jumlata dihil mahaani mboolem yi lay maanaa badaa feeñ na lisa ngir lii xalaamatul imaani ngir mu muy màndargam gëm nee na baatub laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ëmb na lépp li war a gëm ci lislaam moo tax ñu def ko màndargam gëm nga xam ne boo waxee baatub laa ilaha illa allah seere ko ci la ñuy jàpp ne yow ab jullit nga boo ci boolee fas ko ci sa xol nag kon jullit nga ci biir ak ci biti boo ko waxee ci làmmiñ kese te fasoo ko ci xol bi nag nag ko naafiq yi daan defee jamono yonante bi ndax bëgg a mucc loolu moom ak naafiq la gu doy waar koo xam ne sax kéefa gu wére ko tane fala tuaado bu leen noonoon teeg man koo xam ne ra'aytum gis ngeen faahu gémmiñam ga yuxriju muy génne laa ilaha illa allahu baatub laa ilaha illa allahu yéen ak ngeen gis mën nga wax baatub laa ilaha illa allahu rek da ngeen ko bëgg ngir yàlla bu leen ko noonu mukk képp ku nangoo seere ne laa ilaha illa allah muhammad rasulullah rek yéen da ngeen ko bëgg te yàlla tax id ngir lay sa fil adkaari dit muy nekk ci sikkar yi maa loo xam ne saawaaxu yamonte naag moom xataxan ci lu dog kama rawaaxu naka mu ko nettalee man ka nga xam ne rawaaxu nettali na ko lépp lu ñu tudd ci aw làmmiñ na xamal ne baatub laa ilaha illallahu mu ci gën a màgg amu ci lenn lu mel ne moom bu ko defee bëgg ni na nga di ko bari lool bu mucc mu jaxasoog saw yàpp ak sa deret su boobaa da nga ci gis ci ay secret njariñ loo xam ne yàlla rek mooy xam na mu toll id ngir al uluhiyatu nekk di allah ay yastaxniya moo di bu doyloo bu la neexee ne id ngir al uluhiyatu nguur ga ay yastaxniya mooy bu doyloo muxnil agniya yi aji doylu loo way doylu ña xan kulli ma siwaahu walis lépp lu dul moom ma xaf ci xaar yi kulli ma siwaahu ànd ak aajo woog lépp lu dul moom ilayhi jëm ci moom yàlla yàlla màgg na malikan mbir mu muy ab buur xif naaxu bopp ragal nanu ko dafa wax ni baatub allah ci boppam rek nga xam ne dañ koy firee yàlla moom allah mooy jëmm joo xam ne daal daa doylu ci boppam sëkk aajowul kenn mbaa leen ba noppi nag lépp ak képp aajowoo jëm ci moom waaw jëmm joo xam ne moom ci boppam aajowul kenn mbaa leen te lépp aajowoo jëm si ci moom képp aajowoo jëm si ci moom kenn mënta dem bàyyi ko gannaaw loolu mooy allah loolu lay tekkee moo tax mu naa la tafsiru laa ilaha illa allahu pirim laa ilaha illa allahu nii la tëddee mooy laa zaaxinan amul kenn kuy boroomu doylu xan kulli ma siwaahu walis lépp lu dul moom ila illahu ndare buur bi
alwaahidu kadi kenn alqahaaru kadi ab notaakon alqaadiru kadi aji attan alfaxaalu kadi ab defaakon maa la nga xam ne yaxtaaru dana ko tànn te kat wala mu yakun amut man koo xam ne it kullu xëyrihi képp ku dul moom iftaqara aajo woona ilahi jëm ci moom illallahu ndara yàlla xaaliqul bashari mi aji bind mi ndeefi kon pirim laa ilaha illallahu da nga koy def ñaari tomb bu njëkk bi mooy amul kenn koo xam ne doylu nga ci sa bopp sëkk aajo woo kenn aajo woo lenn ku may yàlla rek mel noonu loolu mooy benn tomb ñaareel bi mooy amul kenn koo xam ne ñëpp la aajowoo lépp la aajowoo kenn mënta dem bàyyi la gannaaw ku may yàlla loolu mooy tomb ñaareel bi bu njëkk bi day wane ak doyloom walis képp ak ñëpp ak fépp tomb ñaareel bi di wane aajowoo ko lépp aajowoo ak fépp ak ñëpp rek ñëpp ko aajowoo daal suma muhammadun rasulullahi topp nag baatu muhammad rasulullahi ndawul yàlla xale yàlla nekk ci moom azka salawatillahi gën jaa selli teral yàlla yi xadda xala dugg na al imaanu gëm ga bi rusuli ci yonante ya fii ci moom wal ambiyaa yi ak ñañu solo wal malaiki ak malaaka ya ar rusuli ñadi ndawi yàlla wa hakaza niki nii al kutubu téere ya wal yawmu bis penc itam daxala tàbbina fii ci moom wamaag la nga xam ne istamala làmboo na moom bis penc xàll yi ci moom aydan ba tey wa daxala dugg na fii ci moom aydan ba tey ak imaanu gëm nga bi qadaril qaadiri ci dogalub aji dogal ja yaa shubbaanu yéen waxambaane daa wax ne rek baatu muhammad rasulullah baat la boo xam ne lépp li ñu war a gëm gannaaw yàlla rek dugg na ci moo xam gëm yonante yi la mbaa téere ya mbaa bis penc mbaa ab dogal yëpp dugg na ci biir